alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla beneen yoon julliwaat ci yenent bi salawatullahi wasalaamu alayhi ñoo ngi ànd ak yéen ci seen téere bii di sahaadatul anam di téere boo xam ne wax naa ne tur la ci turu Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam yi. ñu ngi nekk ak yéen tey ci ñaareelu xutba gi ci fukkeelu paas ak ñeent waaye ñu ngi leen di fàttali yéen ñëpp émission bi war a am suba ci RTS 2 muy émission Maodo Faye bi nga xam ne ñun lañ fa war a dalal ñu war faa waxtaanee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. ñu ngi leen di invité yéen ñëpp bu kenn tardé émission bi incha allahu rabbi ci 2STV ñu ngi leen di invité yéen ñëpp 2STV suba 15h incha allah bu kenn tardé émission bi ñëpp rek nañ jàpp benn télé muy 2STV xam ne Baye Niass moo aaye suba ci 2STV incha allahu rabbi. ñu ngi nuyu adduna bi yëpp rawatina ñi nga xam ne dañuy sonn di jël seen connexion waxtu bu nekk di ànd ak ñun ci live bi di ko partager ngir nit ñi mën cee jëriñu rawatina it ñi nga xam ne dañ ciy jàngee ñooñu tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax Cheikh Faye Tidiane tey da ngaa tardé ñu ngi lay fay bu baax rawatina ñi nga xam ne dañuy sonn lool ngir nit ñi di seetaan émission bi dëgg-dëgg amul seen fay yàlla rek moo am seen fay muy góor ak jigéen yàlla na yàlla fay leen. ñu ngi ndokkeel bu baax Baye point yëpp di ndokkeel taalibe Baye yëpp ci weeru koor bi. tey nag ñu ngi ci ñaareelu xutba gi nga xam ne Cheikh Ibrahima daf ko def ci yërmandeeg yàlla ji. fii dinañ fi jàngee ne Baye Niass radiyallahu anhu xam gi mu xam yenent bi xam-xam bu jéggi dayoo la. masalan dafa wax ne yenentu mooy yërmandeeg yàlla gi yërmandeeg yàlla gi nag xam ngeen ne yàlla bi mu ko yónnee dafa am ci diina ju mu ko yónni te diina jooju mu yónni ko mooy diina lislaam. Baye dana fi jàngale ne mboolem yenentu yi yàlla yónni yépp ci lislaam lañ nekkoon indi ci ay dalil yu leer nañ ci benn xutba goo xam ne ci gàmm la ko doon defee. gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabii rahma gis nga loolu rek la tijjee yàlla na yàlla julli ci yenentu yërmande bi mooy kan mooy yonent yàlla Muhammad mu ubbee ko alhamdulillahi rabbil alamin mboolem xaaji cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin yàlla mi borom mbindee fi arrahman mooy rahman arrahim mooy rahim. rahman mooy yërmande ji nga xam ne jullit bi ak yéeféer bi yépp ci bokk em ci la yàllay mayee mbindeefa mi ñu nooyi ci la yàlla mayee mbindeefa mi ñu dund ci la yàllay mayee mbindeefa mi wërsëg bal sax léeg-léeg yéeféer bi ëpp ci doole jullit bi. waaye suñu borom nee na yàlla it mooy rahim rahim mooy ki nga xam ne yërmande ju ku jullit dees ko yaakaar yowmal qiyaam yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñoo koy moom. maaliki yawmi diin moom bisu fayukaay diina ba bis ba nga xam ne ci la ñuy fay jëf yépp yàlla rek moo fay nekk buur ku dul yàlla du doon buur foofu. moo tax ab sëriñ ab buur ab sang ab borom xaalis ak ku mu mënta doon keroog bu kàddu ga jubee ne manil mulk al yawma tey ku moom nguur ñépp dañuy tontu ne al mulku lillahi wahidul qahar. moo tax foofu moom amul bàkk amul dara tey ndeysaan bis rek du yàgg dara loo am mbooloo mu bari loo nekk kilifa loo am xam-xam loo am daraja yàgg dara rek bés nit ñëpp yooxu ñu ne li ñuy yooxu ñu ne diw dee na ñu gas ko pax ba mu xóot ñu suul la ak luñ mën a rafetal bàmmeel bay teewut moom dem nga rek kon nguur moom yàlla rek moo ko moom. moo tax nag Baye dafay bëgg taalibe yi toujours ñuy delluwaat ci yàlla delluwaat lépp yàlla. mu ne alladi yàlla mi nga xam ne kataba ala nafsihi rahma moo farataal ci boppam yërmande yàlla binde boppam yërmande waaye moo farataal ci boppam yërmande. wa arsala sayyidina Muhammad rauf rahim yàlla yónni yenent bi mu nekk rauf ba noppi nekk rahim. kon gis nga tur yàlla wi yenent bi daf koo mel ni daf ci uutu yàlla suñu borom subhanahu wa taala parce que tur wi melo la tur yàlla yépp melo lañ ci yàlla melo yàlla yépp buñ ko dàqee dafay dem ci melo bi nga xam ne mooy melo bi yenent bi taxawee ndax yéen ñëpp xam ngeen ne melo mooy tëjali bi njëkk ci tëjali yàlla yi bi melo génnee ba noppi ba ca tegee nekk tur bi tur génnee ba toppi
ba ca tegee nag doogo nekk li nga xam ne moom mooy jëm loolu tax ki nga xam ne moo utu yàlla ci melo wi xam nañ ko mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu tax mu nekk nabiyu rahma gannaaw bu yàlla nekkee rahmaanu rahim mu ñëw nekk raufur rahim ñëw nekk rahmatan lil alamin bàyyi nes ne yàlla wax na yonentu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow yonentu maa la yónni nga nekk yërmande ñeel xaalam bi yëpp mboolem xaalam yi yëpp nga nekk yërmande ci ñoom xaalam yi nag dañoo bëri ndax ci dund bi ñuy dund rek ñun dañuy dund ci ay xaalam yu uute maanaam xaalam bi nga xam ne maanaam xaam bi fa lay dund bokkut ak xaalam bi maj suuf bii dund xaalam bi maj suuf bii dund bokkut ak xaalam bi dégg nga maanaam xaarif bi di dund xaarif yi ne billaahi xaalam bi ñuy dund bokkut ak xaalam bi nga xam ne ñeneen ñu ñoom ñu ngi ciy dund te ci biir aarifina billahi ay maratib lañu am parce que fatxu gannaaw bu ko jaam bi amee dafa am ay maratib yoo xam ne daf koy am ci biir yàlla bi wax naa ko ay yoon bàyyi nee na bayda anna al fatxi nafaatun qudsiyatun tujsibu qalba al abdi ila xadrati in baqiya ala al mujaadati dégg nga ala al mujaadati dégg nga wa tadiri an al rasail al axlaaqi sakana wa illa taara muy lu wóor bàyyi ne na fatxu nafaala boo xam ne dafay jógee ci xadratul kursi bi rek ñotti xolab jaam bi cëppeel ko ci biir xadra bi su jaam bi desee nag ci mujahadatu nafsi wa tatiru nafsi an rasail al axlaaqi mu ne sakkana maanaam fatxu boobu day dal bu dalee nag am na fatxu bi ñu tuddee fatxu qarib dina continuer dem ba yàlla may ko mu am lu ñu tuddee fatxu mubin dina continuer dem ba yàlla may ko mu am lu ñuy tuddee fatxu lakbar boo amee fatxu lakbar nag foofu la waa ji matee sëriñ nag doo ko oote ngir nit ñi ñëw ci moom isa jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan bëri na nag tey koo xam ne dafay oote ak sëriñ te fekk amagul fatxu lakbar loolu la ñuy wax koo xam ne dafa gàttandu ak sëriñam bàyyi mu ne man tasaddara lil masiqati qabla wujudil ismi dayaa diinahu wa dunyaahu waftada bayna abnaai jinsi donc ku gàttandu sa sëriñ da nga am gàcce ci sa diggante xeet yi te itam dëgg-dëgg loolu bari na lu muy dal ay nit mu ne nag ci beneen laaya inna allaha wala fa bima rahmatin min allahi linta lahum yow yenentu ci yërmande yàlla ci nga nooyee ñeel mbindeef yi xam ngeen ne daraja ji yàlla may yenentu bu nooyutoon ci mbindeef yi kenn du ko ñemee jege waaye waxtu woo jubee yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da nga yëg ne jëmmi yërmande juy dox la ñu tuddee woon ay jaam jàpp leen di leen jaay ci marché yi di bañ a toog ak ñoom di bañ a lekk ak ñoom yenentu ñëw taf leen ci boppam di lekk ak ñoom di naan ak ñoom di defandoo ak ñoom ñëpp xamal leen na leen nit ñi kenn gënul kenn du ragal yàlla di gën a nit moo tax kenn munta wax ne man maa gën diw sàngam ndax ci famille bii laa bokk diw moo gën diw ndax ci famille bii laa bokk anaasu kulluhum min aadama wa aadama min turab mbindeef yàlla yëpp ci aadama lañ jógee aadamaa ngi jógee ci suuf kon ngënale gi ñuy wax daanaka amul lu dul ci ragal yàlla rek yàlla ne yenentu sa yërmande nga nooyee ci seen kanam mu ne nag waftataa kutubahu al munazzal yàlla ubbee na téeréem yi mu wàccee bi bismillahi rahmaani rahim bépp téere bu yàlla wàccee rek la mu ko ubbee mooy bismillahi rahmaani rahim moo xam muy tawraat moo xam muy linjiil moo xam muy saboo wax nañ ne sax buñ demee ba ca kaxaaba ga ñuy def ak xisaar maanaam ba ñuy bind seen bataaxal ba ñoom yéeféer yi dañoo bind bismika allahumma docteur teg ne téere bii bind nañ ko wane na képp koo xam ne xam nga Muhammad bul jaayanteeg moom bul jaayanteeg ñoom bul jëndanteeg ñoom na nga leen ber ñu ber leen ca xurwa ci saabu ba donc loolu andi woon problème ki rek ba ko max nga lekkee dafa bàyyi bismika allahumma ga rek la fa bàyyi loolu nag li muy tegtale mooy que ne téere yëpp loolu ci lañ nekk Seydina Umar ibn Xattaab wax nañ ne buuru Éthiopie boppam daf daan métti waxtu bu nekk waaye amoon na mbaxana boo xam ne saa yi bu solee mbaxana mi rek bopp bi sedd mu jóge ndeysaan biñ jëlee mbaxana ma ñu laaj ko lu ci nekk ñu dajji ko fekk fa benn téere mu bind ci bismika allahumma bu ngeen xoolee yonentu yàlla Suleymaan leetaram ba bi mu koy yónni xut-xut mu koy yóbbul ca ndaw sax dafa wax ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim kon bismillahi rahmaani rahim la yàlla ubbee bépp téere bu mu mos a yónni aw nit loolu tax ndeysaan ngay gis yenentu da wax ne kullu shay'in si baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim ful abtar bépp mbir moo xam ne dañ koo commencé
te waxuñ bismillah rahmaan rahim loolu ab caat la dafay dagg moo tax dee leen wax bismillah bu ngeen di lekk dee leen ko wax bu ngeen di naan dee leen ko wax atta bu ngeen di séq ak seen soxna sax dee leen wax bismillah ndax bismillah lépp rek mooy joxe barke bi bàyyi mu ne yàlla ne ci alquran inna allaha binnaasi la raufur rahim yàlla ci mbindeefam yi de rauf la waaye rahim la te xoolal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy tagg laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum azizun alaykum bil muminin raufur rahim bil muminin raufur rahim ñaari tur yooyu melokaan bi dafa fës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent mooy rauf yonent mooy rahim su ko defee nag mu ne wa jaala rahmatuhu allati wasihat kulla shay'in xariban min al muxsinina yàlla def na ne yërmandeem ji nga xam ne ëpp na bépp mbir yàlla def na yërmande jooju mu nekk yërmande joo xam ne dëgg-dëgg xam ngeen ne ni ko yàlla yaatalee waaye jege nañ ñi nga xam ne ñoo topp yàlla xaribun min al muxsinin buur ne arrahman alama al ars arrahman ala al arshi bu istawa arrahman alama al quran gis nga xalaqa al insan alamahul bayan gis nga yàlla yërmandeem ji arrahman nga ne mu ne ala al arshi istawa moo emoo ca xarasam loolu nag ulamaa yi dañ ci werante bu yaatu ñene ne istawa bi saatihi ñene istawa bi ilmihi ñene istawa bi nangam ak nangam kenn ku ne rek ak nanga ko firee en tout cas mag ñi bari woon na ñoo xam ne comme maarifatu billahi jotagunoon a leer ci ñoom ni mu war a leeree ñoom dañ cee màndu woon ku mel ni imam Malik bi benn waay duggee ci jàkk ji fekk ko mu toog di firi alquran mu ñëw laaj ko rahman istawa ala arsi mu ne ko Malik mu ne ko mu ne ko kayfa istawa allah ala arsihi naka la yàlla yemoo ci arasam gi imam Malik daf koo tontu ba noppi génnee ko ci jàkka ji daf ko ne ko al istiwa maalum wal kayfiya majhul wa sual anhu bida axriju anni hadha rajul génne leen kii bu ma ko gisati parce que bañ na bu dugal ko ci géej goo xam ne mën naa yàqu lu baree bari imam Malik imaamu daaril hijra waaye nag Baye Niass moom firil nañu istawa alal arsi ba ñun taalibe yi leer na ci ñun leer goo xam ne dëgg-dëgg ñun xam nañ naka la yàlla emoo ci arsam yal nañu yàlla fayal Baye mu ne rahman ba tey allama al quran yàlla xamle al quran xalaqal insaana moo bind doomu aadama allamahul bayaan mu xamal ko bayaan doomu aadama li ko yàlla xamal bayaan gàtt yi xamuñ ko masalan mooy nga mën a ràññe ak ràññi ak ràññele bu gàtt yi xamuñ ko parce que ñoom la ñuy lekk rek lañ xam ñun nag mën nañoo ràññe ak ràññele bu ñëwee ci dugub ji danañ ko bojji génnee xetax ba suñ noppee danañ ko soq génnee cox ba buñ noppee dool di ko wal def ca fonde wala ñu def ca cere wala ñu def ca caakiri wala ñu def ci laax wala li ñu neex ràññele googu mooy allamahul bayaan yàlla doomu aadama rek la ko xam ñu mën a jël suuf ci tabax ci ay étage mën a bind mën a def lu nekk loo xam ne bàyyi may ràññewuñ ko man di xam ne jigéen ji suñu yaay la wala ñoo séq ak moom dara bàyyi may xamuñ ko ndax béy bi dafay séq ak yaayam loolu bayaan boobu ñun la ko yàlla xamal su ko defee nag allamahul bayaan mu ne nag taabiran an iatati rahmatihi taala bi kullil kainaati bàyyi mu ne ay yëpp soo ko jàngee daf lay delloo xamal la ne la nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala yërmandeem gi yaatu na bépp mbir mboolem kainaat yëpp rek yërmandeem gi daf ko def macha allah Cheikh Mahamadul Moustapha gëj nañ laa gis lool Cheikh Alassane dee leen ñëw te ngeen koy partagé yéen a tax ñuy def live bi yàlla xam na ko lu ñu feebar wala ñu sonn ñi mel ni yéen bëgg bàyyi ba jeex ci bàyyi te di ko dund moo tax lu ñu sonn di ngeen ñu gis ñu jéem ak yéen ci live bi moo tax dee leen ñëw te di ko partagé macha allah Baay radiyallahu anhu mu ne kainaat yëpp am nañ ci yërmande yàlla mu ne wa hadihi rahma la tanasiru anwaaxuha wa anasiruha li nga xam ne mooy ay anwaam ak ay anasiram loolu kenn mënu koo takk min taxliisin maanaam min ad-darar wa isaali lil xayri jokkale gi muy jokkale nit ki masalan ci yërmande yàlla gi jokkale ko ci iw ak i tamit masalan musal gi mu koy musal ci musiba mu ne loolu lu am solo la te yërmande yàlla gi rek moo koy def bàyyi nag ne ayyuhal ixwa yéen mbokk yi al muminuuna ñi gëm yàlla na ngeen xam ne anna al islaam naka islaam
huwa diinullahi xaalida mooy diina yàlla ju sax ji nga xam ne raidu rahma rabaniya min badi tasrii ila an yarisa allah al arda wa man alayha wa huwa xayrul warisi yàlla amul benn diina boo xam ne nangu nañ ak sariyaam muy dox continuation dara l'islam rek mooy dox continuation waaye lu dul l'islam rek du dox continuation loolu nag yéen ñëpp war ngeen a xam ne lu tax l'islam di dox continuation mooy daf leen bëgg a wan na li ko dagg ca aadama alayhi salaam ba ci yonentu yàlla muhammad ci l'islam rek lañ mos a nekk amul benn yonentu bu mos a ñëw te nekk loo ci l'islam loolu nag nit wax na ko te mënut koo lay waaye Baye Niass bi mu ko waxee daf koo indil ay lay yu leer naññ marhaban Seydina Diouf marhaban Cheikh Mouhamed Mbaye marhaban kontaan nañ bu baax Cheikh Nasir macha allah lii moo baax da leen partage rek yéen yéenay taalibe Baye yi bëgg Baye Niass jeex ci moom yéen yéenay dund Baye point la wallaay ndeysaan Baye mu ne danaa leen andil ak nettali masalan mooy yonentu yàlla Nuuh alayhi salaam wa umirtu an akuna min al muslimin digal nañ ma bokk ci ñi jébbalu jox seen lépp yàlla waaw yonentu yàlla Nuuh kon ndeke ci diina yonentu yàlla Muhammad la doon dund mooy lislaam mu ne ci anbiya yàlla wax ne maa kaana ibrahima yahudiyan wala yonentu yàlla ibrahim mooy abil anbiya Baye mu ne yàlla nee na maa kaana ibrahima yahudiyan ibrahima nekkutoon ci diinaay yahud wala nasraniyan nekkutoon ci diinaay nasran walakin kaana hanifan musliman dafa bokkoon ci diina l'islam bi nga xam ne dafa jeng walis lépp luy bokkaale wa maa kaana min al musrikina mosta bokkaale moom ibrahima kon ibrahima nekk ci l'islam la nekkoon mu ne boo xoolee wa wasaa biha ibrahima bandihi ibrahima lëm dénk doomam yi mooy wala tamutanna illa wa antum muslimun comme na ko yaquba dégg woon ay doomam yaquba dafa waxoon ay doomam na leen yaa bani yéen sama doom inna allah istafa lakum yàlla tànnal na leen addiina diina l'islam wala tamutanna bu leen dee mukk illa wa antum muslimun dara ngeen jébbalu seen lépp ngeen ko yàlla kon ndeke yaquba ak ay doomam ñoom yusuf ak ñëpp ci l'islam lañ nekkoon Baye mu ne ñu nettali ci yusuf ne ñaan na yàlla moom yusufa ne tawafa nii faat ma yow yàlla musliman may jullit waaye nag wa aliq nii nag ma aj bi saalihiina ci ñu baax loolu yent yàlla yusufa ñaan na mu ne Muusa alayhi salaam wax na ne yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkaltu in kuntum muslimun fa alayhi tawakkalu yéen jullit yéen samay nit su fekkee ne gëm ngeen yàlla te li ngeen wax dëgg la na ngeen wakiilu ci yàlla waaw na ngeen wakiilu ci yàlla loolu nag moo tax Baye daal amut morom macha allah jërëjëf Cheikh Abdou Gaye macha allah Cheikh soxna Assou Ndiaye gis naa la dégg lool Seyda bëgg Baye Niass macha allah su ko defee mu ne boo demee ca Balqiis waxoon na ne wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin jébbal naa sama bopp Suleymaan waaye ànd ak nag maa ngi ko jébbaloo ci buntub yàlla jébbal naa sama bopp ànd ak Suleymaan bokkut ak jéggal naa sama bopp Suleymaan kon jébbalu ci yàlla lañ koy def loolu moo tax yent yàlla Suleymaan it moom it muslim la wa an saa'iril anbiyaa yi mboolem anbiya bani israil yépp wax nañ ne inna ansalna tawrata fiha hudan wa nuurun yahkumu bi annabiyun alladina aslamu ñi nga xam ne jébbalu nañ kon ñoom ñépp dañoo jébbalu mooy dañoo dund diina yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne wa an xaatimil anbiyaa yi wa sayyidil awwalina wal axirin ki nga xam ne moo kaste mboolem yenentu yi keneen ku oote ab yenentu gannaawam dañuy xam ne li nga oote du dëgg ki nga xam ne mooy sayyidil awwalina way jiitu yépp yenentu mooy say sang ki nga xam ne mooy sayyidul axirina ñi mujj yépp yenentu mooy seen sang sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax na ne qul yàlla nee na ko waxal ne inna salaati sama julli wa nusaki sama jaamu yàlla wa maxyaaya ak sama dundu wa mamaati ak sama dee lillahi rabbil alamin ñaan na yàlla laa sarika lahu duma ko bokkaale mukk umirtu digal nañ ma wa ana man awwalu muslimin incha allah Ibrahima waxoon li ay it yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it fii la ko yàlla teg bàyyi na ayyuhal ixwa eeg yéen mbokk yi nga xam ne al muminina gëm ngeen yàlla na ngeen xam ne inna tamassuka bil islam naka ngëb diinaay lislaam ji wa taarudu lir rahmatil ilahiyati mooy nga gaar sa bopp ci yërmande yàlla ci ala fa taaradu laha bàyyi ne na ngeen daw yéen ñépp ngeen gaaru ci kanam yërmande yàlla ji mooy lan
na ngeen ci gaar bi tamassuki bi hada diin ngeen téye diina ji nga xam ne xaalidun ju sax la alladi qaala anhu aqa jalla wa ala yàlla suñ borom bi aji dëgg wax na ne inna diina inda allahi al islam diina ci yàlla mooy lislaam wa man yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbalahu minhu wa fi l axirati min al xaasirin bis bañ sax day bokk ci ñu perte kon diina ji na ngeen gaaw yéen ñëpp ngeen ngëptu ci diina ji fonk leen julli juróom fonk leen weeru koor fonk leen lépp maa ngi leen di dénk sama bopp man Habib Ndiaye fexe leen ba bu leen bokk ci taalibe Baay yi wax ne ooroon nañ démb du ngeen wax mukk ne añoon nañ démb duñu an tey kon bu leen wax ooroon nañ démb ci asal fexe leen bu leen bokk mukk ci taalibe Baay yi nga xam ne dañuy wax ne or wala julli wala nangam duñ ko def déedéet bu leen ci bokk mukk bokk leen ci ñi nga xam ne dañuy téye diine ji ba mu dëgër ni ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam santaane Baay mii suñu sëriñ loolu la def te loolu la digal mboolem taalibe yi ku muy digle moom Baay daf lay wax ne maa ngi dénk leen di dénk sama bopp uusikum wa uusi nafsi at-tamassuk bi diinillahi al-xaalid kon nag sëriñ boobu ku ko am dangaa war a téye ci diina ba mu dëgër mu ne Baay ne l'islaam jenn la wal islaamu ayyuhal ixwa huwa rafdu sirk mooy dafay dàq bokkaale kon yow mi nga xam ne da ngay bokkaale bàyyil xel na nag yow dafa mel ni bokkuloo ci diina ji parce que bokkaale mooy kuy jaamu leneen lu yàlla taalibe Baay nag ñu bari dañuy dem ba mu yàgg maanaam loolu nag maj suub bi lay dal xaalam maj suub ndax maj suub bi mooy ki nga xam ne ndëggum bu njëkk maanaam ndëggum bu njëkk fekk si na ndëggum bu mujj fekk si na ndëggum bu njëkk ci péeb yàlla bi parce que nee naa leen fatfu mooy lan li nga xam ne am na fatfu mooy péeb yàlla bi jas bu na xolam ba mu rot ci kaw péeb yàlla bi kooku ndëgg bu njëkk bi mu nekk moom dafa jàpp ne dara nekk fi lu dul yàlla dara amul lu dul yàlla lépp yàlla soo ne xar mu ne xar amul yàlla am bëy amul yàlla am nag amul yàlla am nit amul yàlla am bal boo ne kuy yàlla mu ne la man maa yàlla wala kuy yàlla mu ne la yow yaa yàlla parce que dafa labal lépp ci ndëggum bu njëkk bi mu labalee lépp ci ndëggum bu njëkk rek daf koo desee ñetti jéego yu nekk ci kanam te ndëggu bu njëkk bii mu jeex mooy fatfu bi nga xam ne moom la bàyyee di wax ne mooy fatfu xarib mooy fatfu bi nga xam ne muqaddam yu njëkk yi tijaani yu njëkk yi ak maanaam ulamaaw yu njëkk yi ci sufiyanke yi ñoom ca foofa la ñu amoon moo tax bàyyi ne waqad tatabatu kalaama arbaabil maarifi fa maa wajadtuhum fii siwa qadamil ula allati hiya adna maratib al fatih indana maanaam topp naa waxi góor yàlla yi waaye seen wax yi ak lu muy réy réy ñenn ñi naan mos araf naa ilaa lan ara xayruhu wa kaza xayrallah indana mabnuun bañ xamee yàlla ba tey gisatuñ lu yàlla gis lu yàlla dañu ko tere ñenn ñi naan walaysa yura rahmanu illa bi aynihi wa salib okumun fi l haqiqati waaqia ñenn ñi di wax naan waaw anna alladi alamtuhu nangam anna alladi ataytuhu ku ne di wax waxam rek bàyyi mu ne ñoom ci xaddam bu njëkk bi rek lañ nekk mu ne nag xaddam bu njëkk bi ñu yem yegg guñ ci ñaareelu ndëggu bi moo tax mu ne bala haqiqatu saaniya haqiqaam ñaareel bi wa saalisa haqiqaam ñetteel bi mu ne nag fa maa sa waaw haqiqaam ñetteel bi fa maa sammaw laha raihatan fa kayfa nag bi siwaahi mu ne haqiqaam ñaareel bi ak bu ñetteel bi foontooguñ kat bi kon naka nag ci bi nga xam ne mooy haqiqatul haqaa'iq bu mag bi kon su ko defee ndëggu yi foofu la ñu amoon Cheikh Baye maa ngi lay ziyaara Cheikh Baye mere naa la de ndax du ma lay gis nag ci live bi del ñëw waay des gumba maa ngi lay ziyaara bu baax dégg nga de Baye ne radiyallahu anhu diina ji dafa bañ bokkaale tey nag ñii taalibe Baye ñu bari ci ndëgg boobu la ñu am te ndëgg boobu boo ci yemee da ngay mujj nekk ci bokkaale xam nga lu lay mujj nekk loo ci bokkaale mooy léeg-léeg ngeen dégg ku ne nit yàlla la xam nga nit yàlla la boo ko waxee da ngaa bokkaale maanaam dañuy sukkandiku ci al insaanu wal xaq wala innal insaana wal xaq ñu ne xaq boobu mooy yàlla fekk ñoom xamuñ ne dafa am xaq boo xam ne xaqu majaasiya la am xaq boo xam ne xaqul xaqiqiya la xaqu xaqiqiya bokkut ak xaqu majaasiya loolu nag ku nuurut ci yàlla ba romb ndëggu bu njëkk bi dem ci ndëggu ñaareel dem ci ndëggu ñetteel doo ko xam loolu moo tax dañuy bëgg taalibe bi faw bu demee ba àgg ci ndëggum bu njëkk foofu dafay nekk farata mu am sëriñ nag parce que bu amul sëriñ dafay nekk koo xam ne dafay jàpp ne lépp rek yàlla la foofu la gaa yi amoon di wax ne wa maa kalbu wal xinsiiru illaa ilaahuna wa maa huwa illaa raahibun fil kanisa xaj bi yàlla la mbaam xoox mi yàlla la labbe bi ci biir kii bi sax yàlla la xam nga loolu dëgg-dëgg nag maanaam xaalab majsuub la boo xam ne foofa mooy ndëggu bi mu njëkk a am boobu daf koo war a doon léegi nga xool fi waa ji doon waxee ne dégg nga arrabbu xaqun wal abdu xaqun
yaa laytani manil mukallafu in qultu abdun fal abdu maytun aw qultu rabbun ana yukallafu jaam bi yàlla la yàlla jaam bi la su ma ne yellantu woon ma xam kiñ ci togg jëf su ma ne jaam bi la dafay dee su ma ne yàlla la yàlla dégg nga naka lañ koy toggee jëf waaw léegi lii dafa réeral ñu bari parce que ci ndëggu bi ci lañ tarxiisee ndëggu bi pour nit ki dem ci kufru dafay yomb waaye nag bàyyi def ne suma taalibe yi man kafaytu an istihaabi fi tariqi anaaw wa kulluhum bil jazbi naalu munaa ba tey mu ne wa asqaru atbaa'i bari'un min as-sirk parce que fii ki fi yegg nekk goo taalibe bàyyi parce que ndëggu bu njëkk bi la faaw nga continuer nga dem ci ndëggu bu mujj ba amal ndëggu ñaareel ba ndëggu ñetteel ba boo yeggee nag ci ndëggu ñeenteel bi foofu ngay nekkee xaarif ci Cheikh Ibrahima foofu ngay déggee nag li Baye wax ne amma ana fal aarifu indi xaarif ci man Baye Niass man fan ya fi saati maratan mooy ki jeex ci jëmm ji benn yoon foofu ngay doo ko xam lan mooy jeex ci jëmm ji benn yoon wa fan ya fi sifati maratay mu jeex ci melo yi ñaari yoon foofu ngay xam lan moo tax melo yi ñu fay jaar ñaari yoon wa fan ya fil ismi maratan aw maratay foofu ngay xam lu tax jaam bi wala jeex ci tur bi benn yoon wala ñaari yoon bu jeexee ci tur bi benn yoon mooy lan bu jeexee ci tur bi ñaari yoon mooy lan dégg nga wa asbatal wujuda bil haqaayiqi salaasa lan mooy nga jël wujud bi saxal ko ci ñetti haqaayiq ak ñetti haqaayiq yooyu mooy ban ak ban wa raawu aynan nga gis ko muy benn haqaayiq yëpp nga dajale ko mu nekk benn loolu mooy lan bàyyi mu ne lii nag maqaamu mu kawe la ci maarifatu billaahi loolu moo tax pour nga nekk aarif ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu yomb waaw moo tax mu ne falaa aarifu illaa bi baabi waaqifun gaa yi ñu ne bàyyi su ne kenn du doon aarif taxawoo ci sama buntu kon ñi xamoon yàlla njëkk Baye Niass déedéet Baye waxut ñooñu Baye def ne al aarifu indal qawmi loolu wax na ko ci Jawaahir Rasaa'il wax ne mooy ki nga xam ne fanaa'um ak baqaa'um benn la fanaa'um mooy firi baqaa'um mooy firi fanaa'um kooku mooy aarif ci gaañi kooku mooy nga xam ne dafa lab ci biir yàlla bi maanaam ci ndëkkum bu njëkk kooku matagut xariqu nuur la dafa lab ci leer ak yàlla mënta nekk sax imaam waaw kooku mënta nekk imaam su ko defee nag kon yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu moom mi nga xam ni dëgg-dëgg nag defal nañu ndimbal loo xam ne kenn mënut koo fàtte kon buñ demee ba di jël ne yàlla mooy nangam mooy nit ki wala nangam gis nga ci lettre boobu bàyyi def na ci suuf li wér mooy yàlla du nit du yàlla tey nag dañuy wax ne nit moo yàlla am na ñu naan nit moo tàmbali bismi nit moo tàmbali asalu nit ki yàlla mooy nangam ak nangam yooyu yëpp ñàkk a jàng mbindu Cheikh Ibrahima Niass la ak ñàkk a yeewu ak tamit yem ci ndëgg bu njëkk ba pare bëgg a wax waxi ku yegg ci ndëgg bu ñeenteel loolu moo andi mbir bi moo tax toujours rek ci ay bokkaale la ñuy dugg bàyyi nee na te diina lislaam nag mooy rafdu sirki dakk bokkaale wa ibadatul dégg nga ak jaamu alwaahidul ahad alfardu samad yàlla mii kenn wéet koo xam ne moom suñ borom mooy ku ñëpp jublu kenn alladi lam yalid walam yulad jurut kenn jurut ko walam yakun lahu kufuwan ahad te du nawle kenn xam nga tey benn waaye bu taxawee rek ne yàlla jóob la sant mu ne yàlla nit la kon yàlla njaay la sant kon yàlla nit la léegi nit kooku kan moo ko jur am na baay am na jabar am na ay doom ndax ëllëg bu dee ay doomam dañ fi taxaw léeg-léeg nga dégg ñu ne diw doomu nit la su ngeen ne yàlla njaay la sant ñu ne mooy kan ñu ne mooy Habib Ndiaye mooy yàlla lam yalid walam yulad Habib Ndiaye dafa am baay kan mooy baay Habib Ndiaye Cheikh Abdoulaye Ndiaye Habib Ndiaye xam na doom Cheikh Mahamad Lamine Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahima Niass ñooñu ay doomam lañ kon yàlla nag lam yalid walam yulad kon seen yàlla caaxaan yu yàlla na ngeen ko bàyyi yàlla santu Njaay santu Jóob santu Sekk bal yàlla amul sant maqaama bi ngay waxee sax ba bëgg a wax ne yàlla dafa utal sant yàlla soo ba yeggee kon da ngay gis ne yàlla sant na Njaay waaye sant na Jóob su boobaa sant na Sekk dégg naa benn waaye ci benn émission bu ñu ko dalal ree daf maa jàpp man dëgg-dëgg léeg-léeg taalibe bàyyi wax dëgg yàlla damay am kersa te kersa bi daf may jaral ma di wax ba léegi ñenn ñi dañuy foog ne sax dafa am ñu ma yeenal wala dara fekk du loolu ñu dalal la plateau adduna yëpp di la seetaan nga représenté Mawlana Cheikh al Islam bu barakatil anam mi nga xam ne adduna yëpp reconnaître na Baye mooy aalimu Soudan benn kilifa gu mag daf koo wax ci Maroc na ko maanaam Xuseynul Ifriqi dafa wax ne inna numturati al ifriqu numturati inna Soudaana maadinul wilaaya mu ne ko waaye waqat qaala lii Ahmad Hiya Sukayri wax na ma ne innaka la aalimu Soudan yow yaay borom xam-xamu Soudan nga représenté Baye ñu lay déglu amoo looy wax nga naan yàlla démb daanut lekk tey mu ngay lekk
yàlla démb daanu naan te tey mu ngi naan nga bëgg a indi ay théorie yoo xam ne philosophiquement la ñu jël yàlla ji bu koo def mu nekk affaire philosophe waaw yàlla yonent bi nangam démb dafa ñuul weexoon tey dafa ñuul yàlla lekkutoo tey day wax dëgg yàlla dafay gisuloo nit ñi nañ di wax ci bàyyi ci xam-xamam dimension bi mu toll loolu tax nag maa ngi ndokkeel Ahmed Boucar Niang Ahmed Boucar maa ngi lay ndokkeel bu baax dëgg-dëgg sa sortie bi nga def am na solo neex na taalibi Baay yëpp parce que dangaa wane na nag Baay sariatan wa haqiqatan yëpp buñ ci waxtaanee Baay rek Baay du amul morom loolu daf koy dëggal kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaan mu ne nag ñëw na ci hadis bu wér yéenamtu ne lan yadxula ahadukum janna bi amali illa ida taxamadahu llah bi rahmatihi kenn ci yéen dugg aljanna ndara bu yàlla daf koo nuural ci yërmandeem comme ni mu waree ci ñëw na ci hadisu sayul muslim ñëw na ci mooy 6080 rakmu 6098 ñëw na ci sayul nu mu tuddati muslim ñëw na ci buxaari yu ñëw na ci muslim kon loolu li muy tegtale mooy que ne dëgg-dëgg hadis la boo xam ne bu wér la di leen ka nag yenn borom xam-xam yi li may wax rek léeg-léeg dafa am lu leen di daal yàlla nañ ci yàlla musal wa bil ixlaas yi mu ne sellal jëmbi yàlla ji mooy li war dégg nga mu ne yàlla wax na ci alquran na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi waxal ne ci ngënaleel yàlla ak ci yërmandem fa bi dalika falyafrahu mu ne suñuy bég nañ bég ci loolu waaw wa xayrun mimma yajmaun moo tax bég ci juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu nit taxawee bëgg koo tere ne bidaa la yemut ci bu bëgg a wax ne ku ci dee dafay dem safara man de xaw ma bég ci juddug yonent bi ak mer ci juddug yonent bi loolu lan moo ci gën te alquran wax ne bég ci juddu yonentu moo gën parce que yonentu mooy yërmande yàlla ji bàyyi lim la indil fii yëpp ci ay aaya indil la ko ci ay tegtal war na leen yonentu mooy yërmande yàlla ji moo leen nag yàlla wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi ci ngënaleel yàlla li ci yërmandeem na ngeen ci bég te yërmande yàlla mooy yonentu bi kon bég ci juddug yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dara nekkut moo tax la woykat boo xool ne suróorun fii suróorun fii suróorun dégg nga mooy Seydi Hadji Malick bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ bëgg rek waaw wa fi taxsimi in jaahu sujudi nee na màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina muccal nit ki ci kaso kon nañ xam ne ku ñuy tere màggal yonent bi nañ màggal yonent bi bàyyi ne walakin ma dalika fala budda min al amali imtisaalin li qawlihi ñu liggéey ngir temmoo ndigalal yàlla wa aqimu salaata ñu taxawal julli wa atu sakaata ngeen joxe asaka wa atiu rasula ngeen topp yonentu ci sunnam laallakum ndax yéen turhamuuna ñu yërëm lii yaakaar naa ne waxtaan bu am solo la ci bàyyi ci njàngaleem waaye incha allah rabbi naa damay jéem a ñëw taxaw foofu rek ndax damay bañ live bi gudd ba suba ba ëpp te itam ñu ngi leen di invité comme ni ma ko waxee woon yéen ñëpp suba daal 2STV moom toute la journée bu kenn jàpp benn télé bu dul 2STV 15 heures lay commencé incha allah 15 heures mooy 3 heures pile Maodo Faye dana dalal seen xarit seen soppe Habib Ndiaye ñu war a waxtaanee ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maa ngi invité ñëpp encore une fois di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di wax ne yal nañu yàlla defal jàmm ak tawféex ci barke Baye Niass rabbil alamina yàlla ubbi buntu wërsëg yëpp yàlla sàmm leen te aar leen yéen ñëpp maa ngi rafet mboolem koo xam ne yaa ngi takk sa itte di ànd ak ñun ci live bi di jeexal sa connexion te di ko partagé yal na yàlla fay leen ci barke Baye Niass yal na yàlla dimbale leen taxawu leen ci barke Baye Niass yal na yàlla aar leen te sàmm leen ci barke Baye Niass yal na yàlla ubbi buntu wërsëg yëpp ci barke Baye Niass yàlla nekk dëgg taalibe Baye Niass yàlla bu ñu rekkeeku yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla bu ñu ànd ak ku yàqu ci barke Cheikh Ibrahima Niass seen mbokk la woon Mouhamadou Habib Ndiaye al Kaymori yal na yàlla defal jàmm. نبي عظيم الخلق